assemblée su ma ko dee seetaan Pape damay rus ba fekkonte ne bi image yi mën naa ko téye ba du génn Sénégal kon dama koy téye ndax fa nga xam ne ña ñu fay représenté di ay député di ay parlementaire seen niveau xam-xam ak yar ak teggin waroon na leen a may ñu waxtaan défendre seeni cause teg ko ci yar ak xam-xam mais assemblée boo xam ne Pape kàddu gu gën a ñaaw kurpañante saagante vraiment Pape dafa ruslu ñu ngi ñaan daal ña fa nekk ñu gën a dellu sa seeni xel xam ne mbir mi du càggi nag ci parti bii laa bokk du càggi nag kii laa bokk yow réew bi nga fa nekkal nation bi nga fa nekkal lii jàmbatu réew mi wax ko ñu ko war a déglu ko faj ko ndax Pape li ci gën a doy waar mooy responsabilité bi ëllëg amaamallaahi subhanahu wa taala Imam Abdou waxoon rek loolu moo ci gën a doy waar te nag jarta xeeb déedéet ni assemblée amee fii noonu lay amee ëllëg amaamallaahi subhanahu wa taala waaw noonu lay amee su ko defee kon ñu bàyyi ci xel waqadam wa adam te ku nekk la nga def fii ak la nga saboote wala la nga yàq fii yëpp da nga ko wane ci kanam bor ëllëg amaamallaahi subhanahu wa mu taala àttee la ko waaw kon loolu moo taxoon Mame Abdou dem ba xaal bi dugg ko xaal bi jàpp ko ndax foofu la ñuy tëddee yawmul ardil akbar waaw bis bi nga xamante ne bii ci la ñuy exposé jëfi jaam ñi ak seeni wax te innal awwalina wal axirin wal axirin li nëbbu woon fii yëpp Pape ëllëg dana feeñ amaamallaahi subhanahu wa taala waaw bakkan yi ñu faat te teguñu ko ci dëgg waaw dëgg yi nga xam ne ñu ngi koy nangu ci loxo ay nit di ko jox ñoo xam ne bii moomuñu ko waaw fii mën naa nëbbu waaye la góor gi waxoon ba ñu faatee alxaaji Babacar Mbaye Seye Babacar Seye bañ ko faatee mu ne képp ku ci taq bala ngay génn àdduna yàlla na la yàlla weer loolu la góor gi waxoon moo tax Pape lu jar a bàyyi xel la góor gi nee na bokk na ci li mu ñuy gën a moytu ndikuloo mu def alerte moo di adamu qaboolil xaq ñàkk nangu dëgg wa radduhu ala qaa'ilihi la plupart dëgg am na ñoo xam ne boo leen ko waxee dañ koy jël delloo ko ci ki ko waxoon mais pour ñoom concerné wu leen waaw da ngay wax ba àggal ñu ne ah man xëy na jàpp nañ ne ñoom mat nañu gis-gisam lay wax jàpp nañ ñoom mbir mi concerné wu leen li góor gi wax gaañi li góor gi yow bokkoo ci gaañ